mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokk internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info kon duñ koy defee à chaque fois di ko nuyu nag bu baax a baax le promoteur numéro 1 muy Fallou Ndiaye ba tey en route vers le 2 octobre même bu jógee ci le 2 octobre nag kon ni mu koy defee rek novembre janvier tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñaar ñi nga xamante ni ku gis Ada Boy Baol nekk xale boo xamante ni macha allah dëkk Parcelles nekk écurie Dóor Dóoraat ki nga xamante ni nekk sama ndeyjoor moom muy Ada Boy moom muy arobase nekk tamit raq si ki nga xamante ne moom mooy doomu Jalaaw ñu koy nuyu au passage ñaari xale yi nag ñu fas yéene def seen confrontation combat bi nga xamante ni ficelé nañ ko par Ndiaye production ba tey le 2 ñoom it dañuy ñëw wane seen bopp boole ko le 7 ci combat bi nga xamante ne moom mooy Bulldozer ak Thiatou Yoff dañ leen le 8 janvier waaw ba tey dañ leen di bàyyi ñu nuyoo kan laa njëkk a jox bu nuyoo kan laa njëkk a jox i mbër maa ngi lay ziar. maa ngi lay bëggee yaa ngi si jàmm di nuyu sama mbokk yëpp di nuyu sama grand di nuyu sama rakk yi ma àndal muy Nimza bi ak Mbaye di nuyu sama mbokk lébu yëpp di nuyu suñ promoteur bi di nuyu sama adversaire di nuyu jotaay bi di ngay bëggee ñëpp di leen siyaar bu baax a baax waaw. mbër yow waxoo bu baax da wala adversaire bi lim la jege tax. non du loolu sax ñun ñi lay waxee maanaam bëggoon nga jox ko mu tijji kàddu yi rek waaw jox ko. maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar Fatma Dia di wax onsi billah bisimilah nawaan yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonante bi maa ngi gërëm sama ñaari waajur xam nga di leen ñaanal tamit fi ñu nekk gënal leen fi ñu jóge di nuyu waa Parcelles ñëpp di nuyu waa Cambérène di nuyu sama mbokk mboor yi bàyyiwuma kenn di nuyu Bawol booli di nuyu ñu fi toog ñëpp di nuyu sama adversaire arobas di nuyu Fallou Ndiaye xam nga di nuyu ñu fi teew ñëpp di leen ziyaare bu baax. mais yéen ñaar seen palmarès dafa xaw a tolloo de kii 9 kii 8. waaw xëy na yàlla moo dogal loolu rek mu tombe ay naataango lañ làmb moo ñu boole dañoo war a bëre te incha allahu rabbi dañ bëre ba mu neex incha allahu rabbi. ci côté palmarès bi. waaw palmarès def nañ 9 combats am 7 victoires 2 défaites ñaan yàlla 10e combat bi nekk victoire rek. fas yéene waaw moom 8 la def waaw di ko wax rek 9e bi défaite lay doon ci moom. 9e bi défaite lay doon ci moom. waaw loolu moom yeggaguñ ci parce que le 8 yegg seegul te yaakaar naa ku fekk ku sonn moom mënul am combat depuis 2019 ba tey kuñ ko jox mu delloo avance am nga jël ko naan ko bii mooy 9e défaite am loolu ay reer quoi nañu bàyyi ba bés ba rek yàlla baax na. avance dafa yéex a yegg si man rek. moom dafa sonn nga fekk ku sonn ba pare nga bëgg koo jël. moom daa sonn. parce que 2019 ba tey bëriwul. ñun sonn ñu de. c'est que gars yi dañuy daw avance am loolu la bëgg a wax. bokkuñu si ñuy daw ay lébu lañu. ay lébu lañu bokkuñu si ñuy daw góor waaw. da nga naan ko man da ngay wax ak moom ngay wax. ay lébu lañu soxna ci. bokkuñu si déggoo li ma la wax. moom dane dafa sonn. ma ne la ñun ay lébu lañu bokkuñu si ñuy dellu gannaaw duñ delloo avance. xanaa ñàkk a jiboo. lébu de moom macha allah. waaw mais maa ngi koy sant di ko gërëm rek comme que moom moo jël sama avance. yaakaar naa jox nañ ma mbër bu ne mënuma bëre xëy na yàlla moo dogal ni moom laa war a xaar moom laa war a bëreel combat bi jot na nag maa ngi koy sant di ko gërëm ci jël gi mu ma jël mais incha allahu rek bu la witee daal dina comprendre moom incha allahu rek. est-ce que xam nga réellement booy bi ngay bëre parce que booy bi mën na bëre ñeme na am da mbooloo macha allah tamit dafa xew. waaw dafa xew xam naa ko ci làmb de wax dëgg yàlla seetaan naa ko ci làmb seetaan naa ko ci mbapat seetaan naa ko ci arène yenn combat yi du lépp laa ko seetaan nag du dëgg. mais loolu lépp bàyyi moo xel man damay xëy di bëre suba ba ngoon kon man kii lii la mane ak lee la mane man amaluma sens chaque samedi dimanche lundi damay bëree kon li mu mane ak li mu manewul man li ma mane rek loolu laa gis quoi yee. dégg naa ko ci lii mu nekk noonu ñun ci lañ ne. ci lan la nekk tamit ba. day bëre samedi dimanche lundi ñun tamit ci loolu lañ ne dañuy bëre samedi dimanche lundi yàlla def ñu daje war a bëre la 8 man dama ko xam. ku ngeen xamante ngeen. waaw bu baax. fan ngeen xamante. fii ñu war a xamante te du moom mbër la day bëre. dégg ko mu ne la waaw lundi ba dimanche day bëre. ñun tamit noonu rek. ci mbapati. waaw. da ngeen mës a daje yéen ñaar. non mosuñu daje wax dëgg fa yàlla. mës ngeen a bokk fi ngeen. waaw mos naa ko gis si làmb moom wax dëgg mais mosuñu daje làmb. ci mbër. waaw wax na dëgg mosuñu daje
am na année boo xam bokk nañ drapeau chef de l'État sax xaw ma fan la présenté woon 100 kilos man 100 kilos mais yàlla dogal na sax daje wuñ yàlla mi ngi soog a dogal pour ñu daje te dina neex trop nag incha allah. neex mbër parce que dafa mel ni yéen ñaar. xam nga bërekat la yow yaa ko wax sànq te ñëpp xam na ne Ada Boy Baol bërekat la Arobas bërekat la mais ñoom ñaar kay kon suñ bëree yaakaar naa ni kay dina neex. ah en tout cas daal li ma mën a wax daal ci làmb ji yëg seegul. mais yéen ñaar kan moo si dàq bëre. non du ma wax maa ko dàq bëre xam nga la su ma waxee maa ko dàq bëre day mel ni man sama bopp laa faral comprendre nga. mais nañ bàyyi amateurs yi ñu gisé man mënu ma gisé sama bopp parce que su ma gisé sama bopp amaan lu ma neex loolu laay wax mais en tout cas daal nangul naa ko mën a bëre mais buñ bëree ba pare dina man nangul sama mën bëre. yéen ñaar ku dàq. ndaanaan la parce que ndaanaan mooy xam moroomu ndaanaanam yaa ngi comprendre waaw comme li mu wax rek dañuy bàyyi ba le 8 mais amateurs yi fi mu nekk nii ku nekk dina wax li mu xalaat rek mais le 8 dinañ taxaarloo mag moom. yéen ñaar di ngeen. le 8 dinañ taxaarloo mag moom. di ngeen taxaarloo. waaw. lan mooy taxaarloo. di nga xam kan moo dàq bëre si ñun ñaar. ok jàkkaarloo. dinañ taxaarloo dinañ ñu xaajale. nee na dañ leen taxaarloo la wax dañ leen xaajale. dinañ ñu xaajale ci bëre gi. xam nga dañ ñu boole pour seet lu leer. waaw le 8 nag bu lépp leeree dinañ taxaarloo. mais yow gis nga Ada Boy ci lan. day bëre góor a soog Garga 2 ay Franc te ñooñu dañoo xew. est-ce que tamit yaa ngi kii loolu. loolu du ci dara du man ak ñoom man ak kii la. mais ñooñu ñëpp ñoo ko ëpp parce que day bëre ak ñoom. loolu du ci dara man ñu ma ëpp laay bëreel. da ci dara. góor la. ci man mi. andil ma Balla Gaye mu toog fi. non dama lay wax rek pour yow loo bëgg a wax quoi comme moom ma xool ko ci lan. sama naataango la sama nawle la. naa ko jox cër ba la 8. mais sañoo koo diriger nag. kan la moom sañ na ma diriger laaj ko ko. ma ne laaj ka ndax moom sañ na ma. non yow yaa ma laaj. waaw mbër ndax ñi may na ma diriger la 8 moom. waaw nañ bàyyi ba la 8 rek ba kenn def li nga war a def ba arbitre bi sifflé su arbitre sifflé daal ànd naa ak samay mbokk ñëw su arbitre sifflé incha allahu rabbi moom yaakaar naa foofu moom maa fa am lu may dogal moom day mel ne nga ñu yóbbu la tribunal rek dootoo wax siis bi mooy wax yow da ngay génn wala da ngay ñibbi wala da ngay toog loolu dañ la koy wax mais doo ko waxal sa bopp. non la 8 dina wax lii muy wax nii man ak moom kese des si géew bi yaa ngi comprendre loolu daa mën a ne loolu du bëgg a wax si ay wolof saa si ay lébu la ka loo mën la nekk ñun mosuñoo bëgg la yomb boo ma déggoo sax bu ma daanee ba pare dama naan nañ ñu jox suñu moroom ñu bëre parce que làmba ji maytunte bi moo ko bëgg a yàq da ngay gis xale bu ndaw ñu jox la magum jëmm xam nga da ngay ñëw rek téye daan loolu daa yomb xale yi nañuy jëlante làmba ji neex ubbaku. mais moom neen doo ko diriger. moom du ma diriger. moom moo may diriger. moom moo may diriger. non laaj ka ndax moo may diriger. bu ma ko diriger wul du ma diriger de. waaw baax na nañ bàyyi ba suur ba rek nee na du ma ko diriger yaakaar naa man moom musuma bëre sama tànk bu jëm si ginnaaw te bu bis baa tamit bu fekkee arrêtul dañuy tase ñu bëre dañuy xeex dañuy bëre. waaw. bu arrièreul du ma arrière de. jamais. du ma arrière xalaatuma ko sax. du ma arrière benn pas. du ma arrière benn pas déggoo li ma la wax yow combat bu neex nga bëgg moom mi xam na ne am na combat. am naa combat mbër laay bëreel mbër mu mën a bëre. moom mi xam na ne am na combat. mais xam naa ne moom moo amul combat bu ko neexee na tëddee nelaw man nangu naa ne am naa combat de mais est-ce que moom nangu na ne am na combat. nawloo ko tax ma jël ko. nawloo ko moom mii moo tax ma jël ko. waaw kon baax na comme que nawloo na man nawloo naa ko tamit lamb du tax ma wax ko loo xamante ni ëllëg dañuy tase mooy xool sport moo ñu boole day jeex daf may daan wala ma daan ko maa ngi ñaan yàlla may ma ndam su ma yàlla mayee ndam tamit du tee fu ma ko gisaat damay taxaw nuyu ko bëgge ko fekk naa ko stade sax muy bëre barki alxuraan ma ñaanal ko ndam bu fekkee mi ngi fàttaliku dañ tase mu génn dem tuwaale ñu tase ngéem mu man ko yàlla na la yàlla may ndam non xam naa ko du ma ne xaw ma wax ci làmb laa xam na xaw ma wax ci leneen dëgg laay wax mais damay ñaan yàlla may ma ndam si kawam. yéen da ngeen a xewle surtout waa yéen waa Parcelles nag xam da ngeen a osé nag da ngeen naan 2 secondes ay minutes mais yow moom nag xam naa nag arobase mii doo ko jàppal ay minutes. waaw xam naa ne daal nag bu mag moo am combat. saa yi
mboor wu mag bi laa la wax nii ki gars yëpp doon ñaanal combat chaque jour ñaan Ada Boy Baol dafa war a bëre kooku noonu moo am combat nii gars yi wax ay seconde ak ñuy wax ay minute dañuy wax rek mais bëre la damaa ñëw dafa waaj damaa waaj en tout cas fulla bi muy def daal mooy bu doxee ñu tase lamit du yàgg te duñ niil incha allah. am na fulla de du jàppalu la temps kon am na jàppalu la temps. man kenn du ma jàppal temps. waaw yéen a ngi koy jàppal temps. man kenn du ma jàppal temps. mbër da nga koy jàppal temps wala. tey gis nga maa ngi koy wax benn affaire dina bëri combat bu neex. 1 minute wala 2 secondes wala comme que moom du la jàppal temps xam naa daf la xam. buñ dajee kañ man samay affaire xaj na si 1 minute laa koy dugal rek mu jeex ku nekk dem. 1 minute kese buñ dajee. mën nga ci def lépp. bu dee cuune sax si ay secondes ma yóbbu ko mu ñibbi. 1 minute daa bëri si ñaari ndaanaan xoolal sama combat arène bu ci am 1 minute wax moo jëriñul dara rek ndax wax moom jëf da ko ëpp solo quoi. mais nee na bu dee cuune. waaw bu dee cuune mais da nga koy laaj ndax man cuune laa. nee ko yow man ba xam cuune man nag damaa sonn ci jottalante tey nee ko man ba xam cuune la. fan ma nee ko da nga naan ko ba xam cuune laa nee ko arobase ba xam man cuune laa. arobase tontu na la olof de. arobase ngeen lan. ma ne jottali la fi tax a toog. xamante bu fekkoon sax kii daa nekk fii kii nekk fee mais yéen ñaar yéen a ngi jege doon waxam. noo ngi waxtaan de li ñuy wax loo ci bëgg. léegi man sama yoon nekk. combat bii nii xoolal boo tëddoon sax yow nga xëy bind rek ne Ada Boy Baol arobase taxaw na ñii xam làmb dëgg dinañ ñëw seetaan see le 8 dinañ ñëw esaat sañ ngaa xeexam bu baax sax an xeex rek laay def xool nga gis nga. wallaahi gis kaa tax ma jël ko kon bu ne ma dóor mu daanu da cee war a am. mën naa ne nga ni bu baax sax kii da nga ko mën a dóor mu daanu. ay wax yow kii ñu ko ëpp dama leen dóor ñu daanu waaw loolu mën na nekk xam naa ne dinañ dóor kenn mu wadd moom bu fekkee dóor mu daan la rek dinañ for nit moom mën nañoo taxaw xeex ba pare soog a bëre incha allahu rabbi amul ragal jege diir rek. looy wax. waa di woo sama mbokku lébu yëpp di leen wax ne xam nga daaw toog nañ bëréew ñu du suñ sago géej nañ bëree Dakar nag ndax ñàkk ay at ñàkk ñu bëreel ku ñu jox suñu avance ñu ne duñu bëreek ñun suñuy morom lañ doon laaj pour bëreek ñoom mais yàlla dogal na ñu war a bëreek jëmm ji nii le 8 janvier di ci woo suñuy mbokk yëpp Adama la tudd Adama Dieng Adama Dieng jënti nga ko de. xam dama ko xam nga di woo sama mbokku lébu yëpp le 8 ñu ñëw duy stade ba mu fees parce que promoteur bi xaritu Jalaaw la te dañu fasante kóllëre wax dëgg fa yàlla non Jalaaw sama mag la mais man moom yéen bu ma leen wooyee ñu ñëw woo naa leen ñoom ñëpp le 8 janvier incha allah ñu ñëw yëngal ci kaw ma def ko comme ni ma ko daan defee yëngal ci suuf ñu jël ndam li dem feetu ji incha allahu rabbi di nuyu sama yaay di sant sama baay bu baax di leen wax ne ñu gën a yokk ñaan yi moom tamit maa ngi koy wax massa parce que tamit wax na fi sànq di ñaanal ay waajuram yàlla na leen yàlla xaare àjjanay firdawsi yàlla def ay ñaanam moom di leen fekk fii ñu nekk te mu nekk lu gën ci ñoom waaw parce que ñàkk ay waajur def nekk. waaw mais maa ngi woo waa Parcelles di woo waa Mbor di woo Bool di woo waa Cambérène di leen wax Ada Boy Baol am na combat de nag bu mu mag bi kii baal ma dencal ko rek xam nga non xam nga Ada Dieng dafa yomb non attends déglu ma wax la fii ñëpp xam nañu Ada Dieng laa tudd non attends xam naa ko mais jëru may nekk di ko parce que damay bëree mbapat dañ may convoqué équipe nationale mënu ma toog te duñu wax sama tur dëgg laay bëree tey boo demee stade sa tur dëgg lan lay woowee lambu simple mais loolu Thiès man dencal naa ko tur bi dencal naa ko wilaay di jëru ma amul wax tur bi amuloo benn importance lambu yaakaar naa ni moom préparé la gëm sa bopp mais du ay tur ak ay affaire rek loolu du lambu ji chaque jour wallaahi Yacine xam naa turam mais ban chance la am maan xam naa di wax turam waaw léegi jégal naa ko man Ada Dieng laa tudd loolu amul problème mais maa ngi woo mboor yëpp di woo waa Cambérène di woo bool yi di woo waa Parcelles 1 ba 26 bàyyiwuma kenn di wax ne Ada Boy Baol am na combat yéen ñëpp na ngeen waaj incha allahu rabi ñëw esat def niñ ko daan defee fecci mobiliser bëre daan ñibbi incha allahu rabi daal teewaayu gars yi rek laa soxla mais ndam li moom maa leen ko ameel quoi rek muy gaaw la incha allah man seen teewaay rek laa soxla naa leen gis ci kaw rek ba pare te incha allah moom ñu may ñëwal moom tiituma ci ndam li man maa leen ko ameel incha allahu rabi yee noonu la demee amul acca ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye nga xamante ne ndeysaan moom daal mi ngi noonu rek moom chaque jour moom day génn foo xam ne dina combat bi wax dëgg yàlla moom
ah Bulldozer ak Thiatou Yoff boo ñu xaar de ndax xam naa ne ku ci daan moom fa nga jëm moom Ndiaye maa ngi lay nuyu. waaw Fatma ñu ngi lay fay di am mbégte ci tey sa teewaay fii di nuyu Ada Boy Baol di nuyu Arobas di nuyu doomu Jalaaw Sourou Fall di nuyu tamit gars yi fi teew yëpp di nuyu Saliou ba mi nga xam ne moo yor Ada Boy Baol vraiment di am mbégte tey ci combat bi ndax yaakaar naa ñaari mbër la ñoo xam te nii comme ni ñu la ko waxee rek c'est-à-dire ñun ñu ko tëgg sax ñoom ñaari mbër yi ñoo gën a xamante seen bopp ndax ñoom ñooy day seen i adressé ngoo rek seen i gaal geeg fu ne ñoo fay daje kon xam nga ñoom xamante nañ li am solo rek comme ni ko Arobas waxee combat bi bu nee taxaw na rek képp kuy mbëru simple wala képp kuy amateur simple li nga xam ne combat bu neex am na ndax nag ku ci ne ci ñoom ñaar wane nga ko ku ci ne ci ñoom ñaar doxe nga ko te nag ay champion lañ Arobas yaakaar naa bi ñëwee ci làmb boo xoolee ay défaite bu dee am na ko yu néew la soo xoolee tamit Ada Boy Baol c'est la même chose kon nga xam ne ñaari champion la xam ne bu ñu bëree rek mu neex waaw non loolu moom du Thiès ndax ñaari mbër yëpp comme ni ko Arobas waxee léegi Jalaaw magam sama xarit la sama wëlëre la Ada Boy Baol ki ko yor muy Saliou Boy it sama xarit la sama wëlëre la kon xam nga taxawal combat bu mënta metti loolu rek la bu ñu waxtaanee ñoom ñaar ñëpp rek dañ ko yombal rek ñu taxawal ko ndax Arobas depuis daaw ba ren ñu ngi koy wutal adversaire laajal Jalaaw mi depuis daaw ba ren ñu ngi koy wutal adversaire sonn nañ ci trop koo ko jox mu bañ kon tey bu ko Ada Boy Baol nungu non Fatma ñun 10 ans ngi nii fi ñu téye finalité dañuy génne meilleur espoir yi génne mbër yi gën a xew di leen boole te yaakaar naa ren moom doo gis sax nag différence de âge am ren moom mbër yi ñëpp seen âge ñoo tolloo xam nga boo xoolee ñaari combat yi nga xam ne ñaari mbër yi xam ne magantewuñu ci at magantewuñu ci dara ay morom lañ waaw buñ paree fi tamit li ñuy présenté léegi c'est la même chose ndax buñ jógee fi am na feneen fu ñu jëm en tout cas li suñu objectif mooy génne jeunesse bi génne espoir yi loolu dafa am importance dafa am espoir yoo xam ne dañoo ne ci roq di nalaw te dañ leen a war a yee génn leen jàppale leen ndax tey lamb ji mu ngi rafle ay mbër te ñii ñoo dee war a se lamb ji ndax ñi ne ci kaw presque jeexal nañ ndax gis nga seen combat yi moom li ko jaw waxee dañuy lëmbal rek léegi nag il faut ñu indi xale yi ñu génn bëggal amateur yi seen xol mën a sedd te foofu la lamb toll il faut ñu génn espoir yi tëdd laaxatu ci biir ñu génne leen wane leen ba àdduna xam leen ñu dem ba fayeku li nit ñëpp di fayeku man sama objectif loolu la sama gëm-gëm loolu la incha allah Fatma lu ñu wax nga ne Ada Fass tey moom du wax Ada Fass ci wax Fatma ñu ñaanal ko yàlla rek mu jikko di xalaat yeneen espoir yoo xam ne dañuy bëgg yóbbu leen ci niveau boobu ndax ñun suñ gëm-gëm loolu la visé ñu ko ci benn mbër dañoo bëgg comme ni ñu la ko waxee rek fii 2 ans ci kanam ñu génne waat 4 espoir yoo xam ne ni ñoom ñooy nekk crème lamb téye lamb ji ñun suñ gëm-gëm loolu la misé wuñu ci benn mbër dañuy génne rek tout le temps dañ mun sañaan chaque année ñu génne espoir yoo xam te ne nii ñoom ñooy téye lamb ji ndax loolu fierté la ci ñun ñu génne ay mbër ba nekk ay meilleur lutteur nekk ay meilleur révélation loolu fierté bu rëy la ci ñun c'est-à-dire loolu moo ñu gënal lu ñu mën di am kon loolu dañ ciy sant yàlla rek kontaan nañ Fatma di jox ñëpp rendez-vous incha allah le 2 octobre bu ñu fa jógee nag le 8 janvier moom dañuy commencé rek dañuy doog commencé rek non gens yi dañuy commencé nii rek mais ci kanam dañuy xam li ci dem dëgg-dëgg déedéet dañuy jim nii rek merci kontaan nañu mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan